auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonenteem bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dolli di leen sant ak gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk di rafetlu bu baax it seen taxawaay di wax ne man ngeen di woy di abonné mais aussi di yaatal vidéo yi di ko partager ngir njariñ li mën a yaatu képp koo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko yónnee vidéo yi dana ko amal njariñ dana ci mën a jariñu ngeen yónnee ko ndax loolu rek mooy suñu yitte mooy ñëpp jariñu ci suñu jotaayu tay bi nag mooy kii kan la di émission boo xam ne fas yéene nañ ko amal ngir waxtaane ci ay jàmbaar maanaam xam la ci ay jàmbaar yooyu nag tey ki ñuy bëgg a waxtaane mooy kenn ci suñu magi réew di kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul te mooy Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke Cheikh Mouhamadul Fadal nag ku bari ay tur la danañ ñëw ci turi ak ci yenn ak li taxoon ñu koy woowee niñ ko baaxoo defee boo bëggee xamle nit it faaw nga wax fan la ganee jamono maanaam fan la juddoo ak it ñan ñooy ay waajuram moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi gane jamono ci atum 1889 ci dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam nag jamono ji mën nañ ne ci Tuuba la bokk waaye it mi ngi gane jamono ci bëccëgug aljumaa di dëppoo ak 27 rajab 1306 ci atum gàddaay gi Daaru Salaam googu mu ganee jamono kenn réerewul dayo bi mu amee ci yoonu murit ñépp xam nañu taxawaayam ci yoonu murit moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi bokk ci leeri Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waajuram wu góor mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waajuram wu jigéen di Soxna Xawa Busa Cheikh Mouhamadul Fadal nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ko duppee sangam bu tedd booba di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadimu Rasul doon ku ñëpp xam ku ñëpp ràññee ci liggéeyam bu sell bu yaatu bu taaru boobu kenn it ci jàmbaari lislaam bokk ci ñi nga xam ne liggéeyal na lislaam liggéey boo xam ne kenn dootu ko nattable waaye kenn dootu ko werante ci àddina waaye juróomu jigéen di soxna Xawa Buso it doon jàmbaar joo xam ne fu mu mas a nekk bay na aw waaram ci toolub lislaam ba mu seet wecci liggéey na loo xam ne kenn dootu ko nattable ñëpp teg nañ ci seen bët moom soxna Xawa Buso boobu nag mi ngi nekkoon ci Afia Ñang dëkk bu ñuy wax Afia Ñang ci ëttub ku ñuy wax Sëriñ Kumbaan Mbàkke Ñang Sëriñ Kumbaan Mbàkke Ñang moomu noonu moo ko yoroon mu am fa ñuy wax Serigne Afia Ñang Cheikh Mouhamadul Fadal ak Serigne Afia Ñang ñoo bokk benn waajur wu jigéen Cheikh Mouhamadul Fadal nag am na ñeneen ñu mu bokkal waajur wu góor am na it ñeneen ñu mu bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen Cheikh Mouhamadul Fadal ak ku ñuy wax soxna Marem Kunta ak soxna Faati Mbàkke ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen kuy xamle góor yàlla nag di nga tudd am njàngam maanaam di nga xamle fan la jàngee ak it ñan ñoo ko jàngal moom Cheikh Mouhamadul Fadal waajuram wu góor wi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko dalal njàngum alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko yóbbu ci daara ju ñuy wax daarul alimul xabir ci loxoy ku ñuy wax sëriñ daam abdourahman loo moomu mi ngi nekkoon fu ñuy wax ndaam googu nag la nekk di wéyal am njàngam waaye njëkk muy mokkal alxuraanul karim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bàyyi ko na Tuuba dem dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari Jolof googu Cheikh Mouhamadul Fadal nekk na fa ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lu toll ci ñeenti weer ginnaaw bi la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci ndigalal boroomam subhaanahu wa taala ngir mu war a amal tukki boo xam ne mooy war a sauver jaam ñëpp mooy tukkeem bu siiw boobu te ñëpp miin ko ci tukkib géej gi ginnaaw bi nag bi muy dem mu jël njaboot gi dénk ko rakkam ju tedd ji sell jooju di maam Cerno Ibrahima Faati ndaamal daaru man ma koy faral di wax maam Cerno Ibrahima Faati ndamal daaru maam Cerno moomu nag la sëriñ bi bàyyee njaboot gi waaye teewul moom Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi wéyal am njàngam ci sëriñ daam Abdourahman Lo moomu nag la wéyal am njàngam ba mokkal alxuraanul karim wax nañ ne ab kaamilam mi ngi fekk sëriñ bi ci tukkib géej gi gannaaw bi nga xamee ne sëriñ Maam Mor Jaara saytu na ko ba wóorlu ak mokkalam maanaam ba lijaasal ko ngir firndeel mokkal gi nga xam ne mokkal na ko alxuraanul karim gannaaw loolu nag des na ci loxoy maam Cerno Ibrahima Faati ndamal daaru maam Cerno Ibrahima Faati jàngal ko lu bari ci xam-xam ci maam Cerno Ibrahima Faati ndamal daaru moomu la Cheikh Mouhamadul Fadal nekk di jàng lu bari ci xeeti xam-xam ba ni sëriñ bi ñibbisee ci tukkib géej gi ci atum 1902 ginnaaw nag bi sëriñ bi jógee ci tukkim boobu ba dem fu ñuy wax Mauritanie bi mu fa nekkee sëriñ bi sàkk woon na ñu indil ko Cheikh Mouhamadul Fadal ak magam ju baax jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha ci Mauritanie moomu nag sëriñ Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha wéyal nañ fa seenum njàng sëriñ bi boole leen fa ak ñeneen ñu leen di jàngal Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha nekk foofu ci Mauritanie waaye tamit ak ñeneen ci mag ñi ñu baree bari ña nga fa woon
foofu nag la Cheikh Mouhamadul Fadal nekk di wéyal am njàngam ba ni sëriñ bi jóge foofu ci atum 1907 dem fu ñuy wax Ceyeen Jolof. Ceyeen Jolof moomu nag wax nañ ne moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak Cheikh Mouhamadul Moustapha fa la ñu jaayante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci histoire ci nettali bu siiw boobu. wax nañ ne it ba tey foofu ci Ceyeen Jolof Cheikh Mouhamadul Fadal fa la ko Serigne bi sampalee kër boole ko ku ñuy wax soxna Asta Lo di doom ci Serigne Daam Abdourahman Lo foofu nag ca Ceyeen Jolof fa la ñu nekk ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba ci atum 1912 bi Serigne bi bàyyikoo Ceyeen Jolof dem fu ñuy wax Njaareem te loolu lépp it mi ngi ci loxoy tubaab bi maanaam mi ngi ci résidence surveillée. moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag bari na ay tur yuñ koy woowe waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ko duppee yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko wax Cheikh Mouhamadul Fadal. bokk na ci ay turam Galas Baye Mbeen ngir di ko dàkkantelee taawum bu jigéen boobu du Cheikh na Mbeen Galas ba tey des na ko woowe borom Ndindi ngir di ko dàkkantelee dëkkam bu sell boobu nga xam ne sancoon na ko te mooy Ndindi. moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi mi ngi njaareem wax nañ ne da koo digaloon mu dem fu ñuy wax Touba ak ñenn it ci mag ñi. gannaaw nag bi mu demee Touba wax nañ ne feddaliwaat na ak taalibim comme ni ko góor yàlla yépp di baaxoo defee. Cheikh Mouhamadul Fadal nag ci noonu la sax ba ci atum 1913 wax nañ ne ci la ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul digal mu sanc dëkk bii di Ndindi ba tey bokk na ci ay dëkk yu mu sanc Madinatu booba mu ngi ko sanc ci atum 1938 ak tamit dëkk bu ñuy wax Madinatu Ngaayaan mi ngi ko sanc ci atum 1948 ba tey dëkk bu ñuy wax Touba Mérina mi ngi ko sanc ci atum 1952 ba tey bokk na ci dëkk yi mu sanc dëkk bu ñuy wax Touba Naylul Maram nag mi ngi ko sanc ci atum 1959 ak yeneen dëkk yoo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal sanc na ko ci biir dëkk yooyu mu sanc nag wax nañ ne moom Cheikh Mouhamadul Fadal taxawal na lu ëpp ñeent fukki daara yoo xam ne jàng ak jàngale yar ak tarbiya rek lañ fay liggéey loolu lépp it Cheikh Mouhamadul Fadal mi ngi ko doon def ngir firndeel jaayante gi nga xam ne jaayante woon na ko ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul loolu nag moo ko may mu àgg ci martabam murid saadix di dëppoog wax ji Cheikh Ahmadou Bamba wax Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ci loolu la sax bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ba tey daan ko yónnee addiye yu takku di bàyyi ko it ci tool yi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Fadal yilifoon na ko ci noonu la sax ba ni fi sëriñ bi bàyyi ko mu bootu ci magam ju baax jooju ci Cheikh Mouhamadul Moustapha jébbal ko léppam mu doy ko sëkk ci lépp li koy firndeel nag mooy leeram gi di sëriñ Muudu Moustapha Fàllilu Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko tuddee ko boppam Cheikh Mouhamadul Moustapha moom it ko fonkoon Cheikh Mouhamadul Fadal la daan ko xoolee seen waajur wa di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul loolu waral bi mu sancee dëkkam bii di Taïf Cheikh Mouhamadul Fadal la wax mu tuddee ko Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko tuddee Taïf moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag nam daan def waajuram wa di Cheikhul Xaddim moom la daan def Cheikh Mouhamadul Moustapha daan liggéey di ko jox addiye ba tax na jumaay Tuubaa ji bi ko Cheikh Mouhamadul Moustapha di liggéey Cheikh Mouhamadul Fadal taxaw na ci taxawaay bu am solo wax nañ ne moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci liggéey bi mi ngi taxaw woon dëkk bu ñuy wax ndokk fa la Cheikh Mouhamadul Fadal nekkoon ndokk nag wax nañ ne fa la xeer yi daan jóge xeer yi nga xam ne moom lañ daan liggéeyee jumaay Tuubaa liggéey boobu nag Cheikh Mouhamadul Fadal jàppale na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha magam jooju ba liggéey bi sori lool wax nañ ne ci atum 1940 dëppook 9 juin ci la liggéey bi taxaw ngir xew-xew boobu amoon te muy xeex boobu nga xam ne dajoon na sëkk àddina bépp moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag mësul dañ di liggéeyal waajuram mu tedd wa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak it di jàppale magam ju baax jooju du Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye ci noonu la sax ba ci atum 1945 ci weeru juillet bi fi magam ju baax jooju bàyyi ko mu war koo wuutu ngir wëyal naal yi nga xam ne naaloon nañ ko seen waajur wati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci atum 1949 dëppook 16 mai ci la Cheikh Mouhamadul Fadal yëkkatiwaat liggéey bi ngir wëyal ko ba ci atum 1962 ci leen liggéey bi àggee liggéeyu jumaa ji nag bi mu àggee taxul ñu tijji ko ñi ngi ko tijji ci atum 1963 dëppook 7 juin ci lañu tijji jumaay Tuuba Cheikh Mouhamadul Fadal moo doonoon imam ji moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag ni mu nekk woon xalif général des mourides teewul noonu la nekk woon imam ji daan jiite ajjuma ju jot wax nañ ne ajjuma yi nga xam ne fekk na ko fi ginnaaw bi ñu tijjee jumaay Tuuba ba ni mu génnee àddina mi ngi toll ci 270 julli aljuma ci biir 270 julli aljuma yooyu nag wax nañ ne juróom-ñeenti aljuma la ci wuute mooy yi nga xam ne julli jéewu ko ca jumaa ja wala boobu jiitewu ko te it ci biir juróom-ñeenti yooyu li ko waraloon mooy dafa tawatoon te it ci tawat jooju noonu ci la génnee àddina moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag liggéey na lu bari Touba Cheikh Mouhamadul Fadal def na fa liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte ba abadan ci atum 1950 dëppook 18 safar wax nañ ne ci la woote màggalu Touba wax murid yépp ñu ñëw Touba màggalee ko fa ngir loolu mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye tamit bokk na ci liy dundal dëkk bi ginnaaw bi nag at mu jot Cheikh Mouhamadul Fadal daana woote
woote màggal gi woote bu rëy ba tax na ñu bari ci ay kilifa daanañ jóge fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ngir teewe bis bu sell boobu. moom Cheikh Mahamadul Fadal nag moo njëkk a indi courant ci dëkk bu sell bi di Touba ba tey li ñuy wax it téléphone moom moo ko njëkk a indi Touba ba tey it forage moom moo ko njëkk a def Touba ba tey it ci atum 1960 dëppoo 4 avril ci digal Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ngir mu lotissé dëkk bu sell bi di Touba ba tey it marché bi nekk Mbàkke Bawal moom moo teg xeer wa moo ko ubbi it ci atum 1965 moom Cheikh Mahamadul Fadal marché Ocass it moom Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki ko tuddee marché Ocass ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Mahamadul Moustapha taxawal na lu ñuy wax gaar bu mag mu nekkoon fële ci Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal gannaaw bi mu gisee ne Touba yitti woon na beneen gaar moom mooy ki nga xam ne moo taxawal gaar bu ndaw mu nekkoon ci wetu jumaa ji ba tey tali bi bàyyikoo Thiès jëm ci Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki ko fi def tali bi bàyyikoo Daara jëm Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki ko fi def tali bi bàyyikoo Kébémer jëm Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki ko fi def moom Cheikh Mahamadul Fadal nag liggéeyam ci Touba doonul lu nit mën a lim. poste de santé it moom Cheikh Mahamadul Fadal mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a indi Touba kon moom Cheikh Mahamadul Fadal liggéey na lu nekk biir Touba liggéeyam yu rëy yi yëpp nag yi nga xam ne état rek moo ko mën a taxawal ki ko ci jàppale ba mu taxaw mooy président Senghor loolu moo waraloon mu fonkoon ko loolu it ba taxoon digal taalibe yi ñu jàppale ko jàppale gu wér moom Cheikh Mahamadul Fadal nag bàyyi xel gu mu bàyyi woon xel aw askanam ba tax muy dox ci lépp lu leen di jariñ loolu moo taxoon yemul rek ci fonk njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gi dong ñépp la yemale woon moo xam nga di jullit wala nekkub jullit li fekk yaa ngi dox ci lépp luy jariñ aw askan rek moom Cheikh Mahamadul Fadal daf lay fonk gu wér cofeel googu nag nga xam ne ëmbaloon na ko mbooleem jullit ñi waaye tamit mbooleem mbindeef yi loolu moo waraloon mu amoon ay relation yu rafet ak yeneen këru diine alaaqa yu rafet yooyu nga xamee nag amaloon na ko ak yeneen kër diine waraloon na Cheikh Ibrahima Niass di jëmm ju ñëpp xam kilifa gu sell gu baax googu siyaare si woon ko ci dëkk bu sell bi di Touba ci atum 1963 relation yooyu nag mu amaloon ak kilifa diine yëpp yemutoon rek ci biir réew mi waaye tamit génnoon na ba ci bitim réew ba tax na kilifa googu noonu nekkoon premier ministre bu nekkoon Nigéria de tudd Ahmadou Bello ñëwoon na ziyaare ko ci dëkk bu sell bi di Touba ba tey ci atum 1963 la xewee woon relation yu rafet yooyu nag moom la ameloon ak njabootuk Serigne Touba ak yëpp waaye tamit ak taalibey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gi yëpp mag ñëpp relation yu rafet la amaloon ak ñoom kenn ci njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul gi di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moom tamit noonu la meloon ak Cheikh Mahamadul Fadal relation yu rafet la ñu amee woon ba tax na mu tuddee woon ko doomam jooju mu ko tuddee woon di Serigne Alxaaji Baara Fàllilu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a toog xalif général maanaam ci sëti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom Serigne Alxaaji Baara moo njëkk a toog xalif général des Mourides yemul ci loolu waaye ci atum 1924 demoon na ziyaara ji rakkam ju baax jooju di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke ci dëkkam bu sell boobu di Mbàkke Kajoor ci dëkk bu sell boobu di Mbàkke Kajoor moom Cheikh Mahamadul Fadal defoon na fa ay way jëmale ko ci rakkam ju baax jooju di Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke waye tàmbale ci lillahi daruka min cheikhina xawaa rutaban waaye Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom itamit delloo ko ay way di ko wax ne abuka kaasifu kurbil mustajiri bihi wa anta mislu abika kaasiful kurabi ni mu meloon ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara tamit noonu la meloon ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp waaye tamit noonu la meloon ak taaliba yëpp waaye tamit noonu la meloon ak jëmm ju tedd ju sell ji di Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye relation bu sell boobu nga xamee ne amoon na seen diggante nag looloo waraloon Cheikh Ahmad Sakhir Mbaye di ko wax ne lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xalla nada wa allat fil jawwi anwaaru waaye Cheikh Mahamadul Fadal di ko tontu di ko wax ne ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqta dahra aw zaara noonu la ko daan defee ak magam ju baax jooju di Cheikh Mahamadul Moustapha daan bind ay way di ko jëmale ci moom Cheikh Mahamadul Moustapha di bind ay way di ko jëmale ci Cheikh Mahamadul Fadal noonu tamit la ko daan amalee di bind ay way di ko jëmale ci kilifa gu baax googu di waay juróomu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di ko bindal way yu rafet te sell lool di feddali bëgg gi nga xam ne bëgg na ko waay juróom di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waaye tamit di ab sëriñam ba tax muy wax ci ay wayam ne safku dumu'i li xubbil xadimi fardun araahu moom Cheikh Mahamadul Fadal noonu la meloon ak njabootuk Serigne Touba gi yëpp ba tax na ñu bari tuddee nañ ko doom moom tamit ñu bari tuddee na leen doom moom Cheikh Mahamadul Fadal nag am mbindam yamutoon rek ci mutaaraxatu siyaariya yi dox ci diggante ak yeneeni kilifa yi waaye daana bind ci tasawuf daana bind ci wàllum société bi noonu mu daan bindee di tagg ak a way Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul noonu la daan bindee ay way yoo xam ne it képp ko ko daan déglu dina la yee ci àddina waaye di la delloo ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala
ba tax muy wax ci ay biiri wayam di wax ne faltaxmadillaha rabbul arsi mawlaaka li annahu xayra yi daarayni awlaaka id kulli yawmin tara ma la tastaciinu bihi min amri dunyaaka aw li amri uxraaka. moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag ci lii la saxoon yar ak jàngale ba tax mu bind lu baree bari waaye tamit ci fànn yu baree bari looloo waral dundam gi doon njariñ loo xam ne ñeel na mbindeef yépp waaye tamit jaam ñépp ci jariñ jaam ñi la sax ba nim fi bàyyikoo ci atum 1968 dëppook bisub mardi ca ngoon ba ñu xëyee ci àllarba ga lañu ko denc ci kanam jumaay Tuubaa ji Sëriñ Suhaybu Mbàkke rakkam ju baax jooju mooy ki ko jullee muy dëppook 7 août 1968 ginnaaw bi nekk ki ko njëkk a wutu mooy doomam ju baax jooju mu tudde woon magam ju baax jooju di Sëriñ Muudu Mustapha Fallilu yàlla dolli seeni leer tataas ñu ci seen barke. moom Cheikh Mouhamadul Fadal nag màggal gi ñu koy màggalal wax nañ ne mooy ki ko njëkk a màggalal boppam ginnaaw bi mu ci jotee ndigal ci waajuram mu jigéen woowu di soxna Xawa Buso gannaaw bi nga xamee nag magam jooju di Sëriñ Xaafiya Ñang nelaw na doomam jii di Sëriñ Muudu Maamun Ñang wax nañ ne jël na ndigal ci Sëriñ Fàllu ngir màggal gi màggal na ko ba ci atum 1970 ci biir loolu nag gannaaw bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Fadal bàyyikoo na fi ci atum 1968 doomam jii di Sëriñ Muudu Mustapha Fallilu Mbàkke wax nañ ne woote na màggal gi ngir yaatal ko yaatal googu nag waral na tey fu nekk nit di fa bàyyikoo ngir teewe màggal gu sell gi waaye ci bis bu sell bi ca dëkk bu sell ba di Tuuba. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu nangu liggéey bi te barkeel ko def ko muy njariñ lu daj fépp ak ñépp ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ak bëgg sa mbokk ànd ak moom di la dégg te ñoom yoo xam ne lu baax jëfandikoo lu baax rek te kii fii nekk itam ngeen dimbali fii ngeen déggoon ñoom bu baax a baax ci lépp loo xam ne rek lu bàyyi ko ci ñoom la ngeen dégg sa xam yéen nag yéen da ngeen ko defal yéen wax ñu wax ñu def ñu defal yéen ñaan leen suñu bopp nii kon nag ngeen dégg ñu ñaan moom rek bañ sa ñu ci dara ngeen waral ci mukk ñu wax yaa ngi rek te kat moom ko fi